أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين بوكي جولي gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dellu si na fas yéene rekk baaxe leen lañu leen daan baaxe tabaarakallaahu di ci sàkku rekk nag yiwu yàlla mu mel ni képp ku nga xam ne danga xaw a am xat-xat ci sa wàllu wërsëg walla nga am problème ci sa wàllu wërsëg tabaarakallaahu soo saxoo lii ma la wax ab diir yàlla mën na la suturaal nga ubbeeku ba sa aajo yooyu nga xam ne moo taxoon nga nekk ci xat-xat yàlla dimbali la aajo yooyu faju moo di ngay julli ñaari rakka fajar yi nga koy jullee sa kër soog a dem ca jàkka ja waaye bu boobaa itam boo ñëwee te taxawalaguñu li nu bëgg mooy nga taxaw xaar ba ñu taxawal nga soog a dugg ndax kat ñaari rakka fajar yi dafa war a sës ak ñaari rakka suba yi te boo jullee ñaari rakka fajar yi sa kër ñëw dugg ci jàkka ji nuyu jàkka dafay daldi nekk lu ñu sopp ci yow waaw lu ñuy jàkka dafay daldi nekk lu ñu sopp ci yow kon nag nga taxaw xaar ba ñu taxawal nga soog a dugg moo gën a rafet ndax boo duggee itam doo mën a nuyu jàkk ndax diggante ñaari rakka fajar yi ak ñaari rakka suba yi beneen naafila waru faa dox kon bu fekkee danga nekk ci xat-xat ci wàllu wërsëg su fekkee toog nga ay fan yoo xamante ni yaa ngi jullee ñaari rakka fajar yi sa kër loolu mën na laa ubbi ci wàllu wërsëg ba sa problème yëtee woon a faju yàlla dimbali la mu faju moo tax mag ñi daan nañ ko def bu ñu tolloo ci xat-xat pour yàlla ubbi leen bi ci topp itam moo di su fekkee ne danga am bor bi pour nga fay ko diggante fi nga jullee ñaari rakka fajar yi ak fi ñu jullee suba soo fi mënee def 41 fatiha yàlla mën na la dimbali nga fay say bor maanaam ñeen fukki fatiha ak benn muy 41 fatiha ci diggante fi nga jullee sa ñaari rakka fajar ak fi ngay jullee sa ñaari rakka suba diggante boobu boo fa jàngee 41 fatiha yàlla mën na la dimbali nga fay say bor loolu nag lu nu tabarakallahu nattu la ba am ci résultat yu wér kon képp koo xam ne danga nekk ci xat-xatu bor yu dajaloo ci sa kaw nga bëgg ko fay ñu ngi lay jox secret boobu kon tabarakallahu mbokk yi ñaari secret yooyu leen doon baaxe di leen ñaax nag ci yow fajar di dem ca jàkka ja tabarakallahu ndax bokk na ci liy yokk wërsëg bokk na liy dindi nit ki ci ay xat-xat aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh